Touba Transfert Multiservice, TBQ Touba Belel Quincaillerie, établissement Taïsirul Assir Quincaillerie, Huile Binta, établissement Wakeur Sayer Quincaillerie Générale, boutique Kër Khadim, Wakeur Serigne Mbacké Kani Bousso, Kodjele Bâche, Wakeur Serigne Mbacké Kani Bousso, location de bâche et tout matériel de cérémonie. Ñuy ànd ak yéen ci màggaluk Serigne Mbacké Soxna ñu jàpp ko samedi 22 juin 2024 yemook fukki fan ak juróom ci weeru tabaski ñu koy amalee ci kër Serigne El Hadji Mbacké moom Serigne Ibra Dia nekkee ci wetu jumaay Touba ju mag ji ci tali bi jëm marché Ocass. A'uuzu billahi samihil alim min sarri seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñoo ngi leen nuyu te di leen siyaara. ñoo ngi fii ci Ngiraneen ci daara yi Serigne Saliou Mbacké fas yéene ànd ak moom ci jotaay yi ñu baaxoo amal di ko waajalee màggaluk suñu maam Serigne Mbacké Soxna. tey jii ñu fas yéene ci ànd ak Serigne Saliou ci seen télé bu mag bi di alxadimiya incha allahu rabbi mu war ñoo dikkal ci dunduk sunu maam Serigne Abdou Dia Mbacké Douyoly di taawub maam Serigne Mbacké Soxna. kon Serigne Saliou ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaara te di la dalal ci seen jotaay bi bismillah Serigne Saliou. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin nabiyina muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain amma baadu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk yi nga xam ne ñooy topp alxadimiya noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi xalifatul aam li tariqatil muridiya al cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko di nuyu al cheikh Habibullah ñu gën ko min ci Serigne Mame Balla Mbacké xalifa Serigne Abdou Dia Mbacké Douyoly di jawrin itam ci kër Serigne Mbacké Soxna sunu maam ja Serigne Abdou Dia Mbacké Douyoly buñ ko dee xamle tàmbalee ci askan wu sell wi nga xam ne moom la ko sunu borom tànnal di askanu Mbacké ni nga ko waxee léegi mooy taaw Serigne Mbacké Soxna Serigne Mbacké Soxna di doomi maam Abdul Xaadir itam mooy taaw maam Balla Aïcha moom maam Maharam maam Abdul Xaadir mook Maamor Anta Sali mi nga xam ne moom meññ Serigne Touba Xaadimu Rasuul ñoo bokk wenn waajur wu góor di maam Balla Aïcha kon Serigne Abdou Dia Mbacké Douyoly Serigne Mbacké Soxna mooy waajuram bu dee ci wàllu waajuram mu jigéen itam waajuram mu jigéen mi ngi tudd Soxna Khadija Touré ñu gënoon ko miin ci Soxna Dia Touré Soxna Dia Touré di doomi Soxna Faati Balla Suxra Soxna Faati Balla Suxra di doomi maam Balla Aïcha kon Faati Balla Suxra itam di rakki maam Abdul Xaadir ak Maamor Anta Sali mi nga xam ne moo meññ ku baax ki nga gis ne kon Serigne Abdou Dia Mbacké Douyoly ci ñaari wàllam yëpp Serigne Touba waajuram la ndax bu dee ci wàllu waajuramu góor Serigne Mbacké Soxna rakk la ci Serigne Touba kon Serigne Abdou Dia Mbacké Douyoly doom la ci Serigne bi bu dee ci wàllu waajuramu jigéen itam Soxna Faati Balla Suxra wala Soxna Khadija Touré maanaam boo xoolee ci wàllu googu Serigne Touba day doon nijaay ci moom kon ndax Soxna Khadija Touré day doon doomi nday Serigne bi kon Serigne Abdou Dia Mbacké Douyoly askan wu sell woow yi la ko sunu borom tànnal te dafa bokk ci wàccaay yi nga xam ne sunu borom dina ko waajal ñi nga xam ne namm na ci ñoom ay cër ci muy wàllu askan moom moo tax ñuy wax ne wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi idni rabbi suuf su teey moom la gàncaxam di génn doon gàncax goo xam ne ju teey lay doon ci ndigalul sunu borom subhaanahu wa taala ak ci coobareem ba tax na léeg-léeg sax ngay gis bu dee ci alquranul karim gis nga sayyidatuna Maryama bañ koy teg tuuma yooyu laata sun borom di ko setal jaare ko ci làmmiñu doomam jooji di sayyiduna Isa ci bi muy doon ab liir tooy xip gis nga ña ko tuumaaloon dañ ne ko yaa uxta Haaruna maa kaana abuki imra'a saw'in wa maa kaanat ummuki baghiya nga xam ne kon
dañ ko delloo ci wàllu waajuramu góor ak wu jigéen ne ko yow kat sa waajur wu góor sa baay doonutoon ku bon sa yaay itam doonutoon ku bew koo xam ne ab caaxaankat la woon. kon loolu dañ ciy dégg ne kon ñaare nit ki yu baree bari ci ay jikkoom dañ koy delloo ci ay waajuram wala ay meloom ak donte nag loolu moom maanaam sababu mbaax la rek sababu ak sens la ngir mën a baax bokk fu baax sens la ngir mën a baax waaye nag taxut a baax moom loolu moom leneen la loo xam ne ndimbalul suñu borom lay doon. kon ci tënk Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly ñooñu ñooy ay waajuram. bu dee ci waxtu wi mu feeñ jamono atum 1882 ci la feeñ jamono ci dëkk bu ñuy wax Jañal ca Saalum 1882 xam naa ne du soreek at mi fi maam Mor Anta Sali bàyyi ko maanaam at mi Maam Mor Anta Sali wuy jee boromam ci at moomu ci la gane jamono ndax ca déwén sa di 1883 ci la sun borom ci la Serigne Touba woote yoonu murit. bu dee ci wàllum njàngam itam ñi ko jàngal boo xoolee ci jamono boobu ñoo doonoon ñi gënoon a ràññeeku ci wàllu alxuraan ak ci xam-xam. bu dee ci alxuraanam mi ngi ko jàngee ci ku ñuy wax Serigne Mbacke Ramata doonoon jàngalekatu alxuraan bu mag ci moom la Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly jànge alxuraan ba mokkal ko te teel koo mokkal lool nag. ginnaaw bi mu mokkalee alxuraan itam soobu ci njàngum xam-xam mi Mamor Jaara borom saam ku ne xam na wàll gi nga xam ne féete woon na ko ci wàllum jàngale xam-xam bokk na ci ñi nga xam ne ñoo jàngal xam-xam Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly ak Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Mu'ti ak ku ñuy wax Serigne Gallaay Jaw nekkoon ca Njàmbur moom itam dooroon borom xam-xam bu ràññeeku ci jamonoom. nga xam ne kon Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly tawféex yooyu sun borom teel na koo defal te mooy tànnal ko askan wu sell wu laab di askanu Maharam di askanu Balla Aysa nga xam ne ñaari wàllam yëpp day dellu ci day jaar ci maam Balla Aysa ba ci maam Maharam waaye itam ñaareelu xaas bi nga xam ne sun borom defal na ko mooy fi mu war a jaar ci wàllum njàng ci alxuraan ak ci xam-xam dafa jaar ba xam mboolem loo xam ne war na ci doomi soxna mu xam ko. ginnaaw bi loolu amee nag ma ñëw ci sa ñetteelu laaj ngir tënk muy relation bi nga xam ne amoon na ko njabootu Serigne Touba gi. loolu moom mi ngi tàmbalee ci Serigne bi ci jëmmi boppam ndax Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly bi mu jàngee ba xam li mu war a xam jamono boobu dafa dajeeg Serigne Touba di doog a jóge ci géej gi bañ yóbbu ko Mauritanie ci atum 1903 ndax 1902 la jógee ci géej gi 1903 ñu yóbbu ko Mauritanie. ci at moom yi nag ci la Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly laxase fii ci Sénégal dox ak tànkam ba Mauritanie fekk booba bind na ab kaamil ci loxol boppam ba mu demee jébbal kaamil bi Serigne bu mag bi jébbal ko boppam itam Serigne bu mag bi teew ko fa boole ko ak njabootam. kon foofu la relation bi ak njabootu Serigne Touba gi tàmbalee ndax sëñ Modou Moustapha ak Serigne Fallou ak ku mel ni Serigne Mor Soxna ñoom ñëpp Serigne bu mag bi da leen fa boole woon te ñuy liggéeyal Serigne bi ci alxuraanul karim doon ko bindal ay kaamil nga xam ne foofii ci gànnaar Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly bindal na fa Serigne bu mag bi limub ay kaamil yoo xam ne kenn xamut nu mu toll ba ni Serigne bi jógee gànnaar ci atum 1907 ñëw Thièyène Jolof bi mu ñëwee Thièyène Jolof itam foofa itam dafa woyal liggéey bi nga xam ne moom la doon liggéeyal Serigne bi ca Mauritanie wax nañ ne foofee ca Thièyène Jolof moom Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly ak Serigne Modou Moustapha ak Serigne Fallou ak Serigne Mor Soxna ñoom ñeent ñii la Serigne bu mag bi boole woon benn nekk wax nañ ne Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly ak Serigne Fallou ñoo daan bokk benn lal Serigne Modou Moustapha ak Serigne Mor Soxna daan bokk benn lal. kon foofu la seen relation tàmbalee mu nekk ci lool yi ba ni ko Serigne bi wooloo ci lu dul muy tàggoo ne ko Abdul Xaadir mu ne ko Mbàkke mu ne ko yàlla gërëm na la. ne ko Abdul Xaadir mu ne ko Mbàkke mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm na la ne ko Abdul Xaadir mu ne ko Mbàkke mu ne ko gërëm naa la ne ko alxuraan gërëm na la ne ko Abdul Xaadir mu ne ko Mbàkke muy ñeenteel bi ne ko gërëm naa la booleel ko ñeenti ngërëm yooyu di ngërëmul yàlla ngërëmul yonent bi ngërëmul alxuraan ngërëmam moom Serigne bi. bi mu ko gërëmee nag jox ko ndigalul mu yeeweeku te wër réew mi te bu ëllëgee fu mu ko dégg mu fekk ko fa ba ni Serigne bi ñëwee njaareem ci atum 1912 ci la bàyyee lim jàppoon lépp ñëw fekk si Serigne bi mag bi njaareem nett li ko aw yoonam Serigne bi jox ko ndigalul mu sanc Daaru Salaam Doyoly
waaye nag ci biir loolu itam mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp mu amoon relation bu rafet ak ñoom tàmbalee ko ci sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou mi nga xam ne ñoo bokkoon nekk Gànnaar bokkoon nekk Thièyène Jolof waaye itam wàcc ba ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Cheikh Mouhamadou Bachir sëñ Abdoul Khadir ba ci Serigne Saliou ñooñu ñëpp boo xoolee ñu ci bari sax tudde na leen doom ñu ci bari ci ñoom itam fekk nañ ko ci dëkkam bii di Daaru Salaam Doyoly ak këram gii nga xam ne moo jàkkaaroog jumaay Touba ji nga xam ne daanan fa ñëw lu bare bari rawat na sëñ Abdoul Khadir wax nañ ne bari na lool lu mu fa daan ñëw ginnaaw takkusaan Cheikh Mahamadul Basir itam daana fa ñëw lu bare bari ak mboolem njabootu Serigne Touba gi mu am ak ñoom relation boo xam ne bu rafet la ñu seq ak moom itam ay seq yoo xam ne am na ci yoo xam ne sax mbiri biir la rawat na digganteem ak Serigne Fallou mi nga xam ne Serigne bi da leen a boole woon benn nekk ca Thièyène Jolof kóllëre googa itam loola itam doonoon sababu seenu gën a jaxasoo ñoom ñaar nga xam ne daanan seq yu bare ci ay jëflante yoo xam ne ba léegi aasaar yi jeexit yi mi ngi ci njaboot gi ñu di ko sàmm ak di ko waggar bu baax kon Serigne Modou bu fekkee ne amaat na beneen laaj mën nañoo daaneel foofu ci laaj yu njëkk yi te nekk ni ku yeneen laaj yi incha allah. jërëjëf Serigne Saliou ci leeral gu am solo googu mu mel ne leeral nga Serigne Abdou Dia Mbacké ci fi mu ganee jamono waaye leeral nga itam ay waajuram waaye leeral nga ànd bu rafet bi nga xam ne àndoon na ko ak mag ñi nga xamante ne ñoom la jamonoon taloon rawatina sëriñ bi ak njabootam kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ fas yéene woon a ànd ak Serigne Saliou mu dikkal ñu ko ci suñu maam ju baax ju ji di Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly kon foofu la ñuy tënkee jotaay bi di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawféex ba jikkooy maam yi nga xam ne liggéey nañ ko muy jikko ju rafet waaye ak njàmbaar guñ def sunu borom subhanahu wa taala taas ñu seen barke waaye ñu sàmm ko ba doona loolu bañ a réer kon sëñ Saliou ñu ngi sant bu baax loolu mooy jotaay bi nga xam ne fas yéene ko ànd ak yéen ci yeneen jotaay wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin kon bismillah sëñ Saliou kaddu gu mujj gi bismillah. Kaddu gu mujj gi mooy kaddu yi cant rek ak i ñaan jëm ci sunu bopp yi nga xam ne ñoom lañ bokkal Serigne Mbacké Soxna di ko jaare ci yow sëñ Modou ngir nga jot lil nu ko mboolem mbokk yi rawatina ñi nga xam ne ñooy saytu lépp lu aju ci njaboot gi ak ci bokk gi muy muassasa bi nga xam ne moo lëkkale mboolem sëti Serigne Mbacké Soxna yi tàmbalee ko ci Serigne Fallou Mbacké moom Baye Touba mi nga xam ne moom lañ def muy jëwriñ ji ak mboolem ñi mu ko àndal ñëpp waaye itam di beral am nuyoo waa commission culturelle bi ci njiital Serigne Moustapha Gaye yaakaar naa moo ci doon jokkoo ak man ba waral ngeen ñëw fi ngir ñu amal waxtaan wi kon noo ngi ñaan bis bi nga xam ne moom la ñuy waajalal sunu maam Serigne Mbacké Soxna tam war a doon ci ginnaaw tabaski gi defe naa ñeenti fan lay doon ci tabaski gi ñeenteelu fan ginnaaw bu ñu tabaskee ci lañ koy def ñuy ñaan sunu borom yàgg lañu ci jàmm te defal ñu ci tawfiix te mboolem ñaan yi nga xam ne ñu ngi ko ci ñaan tàmbalee ko ci njàngum alxuraan meeg xasida yi ak mboolem istixfaar yeeg yiñ ci amal yëpp rek sunu borom def ko muy aw yiw te jot li ko Serigne Mbacké Soxna ak mboolem ak njabootam jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Touba Transfert Multiservice, TBQ, Touba Belel Quincaillerie, établissement Taïsirul Assir Quincaillerie, Huile Binta, établissement waa Kër Sayer Quincaillerie Générale, boutique Kër Khadim waa Kër Serigne Mbacké Kani Bousso, Kodjele Bâche waa Kër Serigne Mbacké Kani Bousso, location de bâche et tout matériel de cérémonie. ñooy ànd ak yéen ci màggalug Serigne Mbacké Soxna ñu jàpp ko samedi 22 juin 2024 yemook fukki fan ak juróom ci weeru tabaski ñu koy amalee ci kër Serigne El Hadji Mbacké moom Serigne Ibra Dia nekkee ci wetu jumaay Touba ju mag ji ci tali bi jëm marché Ocass.